Vous écoutez Fayda Tidiane occasionné wax ci lii ci affaire yi xale yi nga xam ne ñu ngi taxawaalu ci mbedd yi xale buy taxawaalu ci mbedd ak xale daara bu yelwaan du benn xale buy taxawaalu ci mbedd mag muy taxawaalu ci mbedd ci lañ njëkk a war a wax am na ñu am doole mën a liggéey am doole di yelwaan def yelwaan liggéey te kenn waxu leen dara ñun nag du ne dañuy encouragé ne nit ñi dañuy war a yelwaan déedéet ñun bu yëf yi nekkoon suñu loxo ñi yelwaan dañ leen dimbale ba kenn dootul yelwaan waaye daara ñu ngi koy wax waaye daara ak yelwaan du benn dafa am loo xam ne dañ koo jaawale condition yi daara sosee woon ak condition yi daara di dundee tey am na sëriñ daara boo xam ne mu ngi amee ay taalibeem di yalwaan mais jàppul ne dafa war a yalwaan dafa amul moyen réew mi ñu ngi fiy dégg ay daara moderne man de Medina xaw ma daara moderne boo xam ne bu dul boo xam ne waa Medina ñoo ko def fii nag daara yëpp daara moderne la daara ji muy daara ahl rabbaani ñun ñii fi lañ jàngee Oustaz Baye Omar mii ñii ñëpp fi lañ jàngee Baye Thiam mi doon wax fi la jàngee Imaam Hasan mi ñu doon wax fi la jàngee masu ñoo xam lu ñu yalwaane dañ daan ñee sax xale yi dem yalwaane kon daara moderne moom ñun fii lañ ko fekk Baye fii la ko def daara yi ci dëkk bi yëpp ci loolu lañu roy daara yaa ngi fii benn daara yalwaanu fi ànd ak nag suba teel gu nekk boo génnee da nga gis xale yi yalwaan mais daara dëkk bi yëpp daara moderne la ndax seeni xale ñi ngay jàng di lekkee ci daara ji fii daara ji dañ daan lekk ba mu des ñi wetti daara yi fi nekk ba léegi noonu lañu nekkee réew kuy taxawaalu ci mbedd du defar réew du mag du ndaw waaye lan moo indi taxawaalu bi loolu lañu war a faj bala ñoo jàpp xale yi taxawaalu bu fekkee dañoo bëgg a dimbale daara yi dañoo bëgg a jeexal yalwaan ci daara yi ñiy jàng ci Sénégal ñi tànn alxuraan di ko jàng ay citoyen sénégalais lañ dañoo am droit ci budget Sénégal bi nga xam ne moom la ñuy wote pour njàngam Sénégal Vous écoutez dañ cee war a jël Tidiane fayda loo xam ne daara yi ñoo ko moom daara yi ñi leen subventionné at bu jot ñi seet daara yi nga xam ne ñi ngi tegu ci yoon am ay sëriñ daara yi jàng ñi subventionné leen dimbale leen waaye bu fekkee yow tabaxoo daara fayuloo sëriñ daara mënuloo régler daara école yii li tax ngeen man koo régler école yi gouvernement yi ñoo ko tabax ca Senghor ba léegi gouvernement yi ñoo koy tabax ku ci ñëw da nga buuxante ci ñaata école nga war a tabax ñi fay jàngee ñoo leen di fay daara yi tabaxuñ ko ñiy jàngee ci daara yi fayuñ leen buñ tabaxoon daara yi di fay sëriñ daara yi bu boobaa nag war nañoo recenser daara yooyu yépp taalibe bu ñu gis ci mbedd muy saraxu ñi laaj ko ne ko yow ban daara ngay jàngee bu fekkee mu ngi ci daara boo xam ne gouvernement baa ngi koy dimbal goo xam ne war na koo doy wali saraxu bu boobaa ñi seet naka la ñuy jëflanteeg ak sëriñ daara boobu ak naka la ñuy jëflanteeg ak xale dëgg la àddina ñi bugg a avancé yépp bàyyiwuñu seen xale ñuy taxawaalu ndax Amérique gële ku am doom te jàngaloo ko dañ koy nangu ci sa loxo yóbbu ko mu jàngi bu fekkee xale yi romb ci mbedd mi jànguñ dañuy taxawaalu bu ñu leen xoolee ba xam ne ñiy jànguñ dañuy taxawaalu ñi yóbbu leen foo xam ne dañ leen di jàngal man loolu d'accord naa ci waaye bu fekkee da ngaa fekk xale boo xam ne baayam daf koo yóbbu muy jàng alquran nga ne da nga koo jël yóbbu ko ci benn centre pour mu jàng métier yow yaay kan ba koy tànnal moom mustaqbalam te baayam tànn mustaqbalam ba muy juddu yëgoo ko bañ koy ngénte yëgoo ko yéreem yi doo ci dara la muy lekk doo ci dara bala nga ko orienté fan lay jàngee ak nan lay def war ngaa seet ci lan lay dund waaw loolu moom mooy dëgg parce que am nañ jël ñi ngi wax daara te xamuñ leen mooy daara masu ñoo jàng ci daara xamuñ fan la daara yi nekk xamuñ fan la sëriñi daara yi nekk dégg nga kon bala ñoo régler daara yi bala ñoo régler taalibe yi nañ commencé régler ci daara yi waaye fekk seetuñ daara yi yan condition la ñuy jàngee te nit ñi kenn mën leen teree jàng alxuraan ndax ñoo xam ne ba fi colonialiste yi nekkee sax maam Alaaji Abdoulaye jàngal doomam yi alquran jaral na ko mu joteeg ñoom ba génn Sénégal fukki at nekk Gambie pour doomam yi jàng alquran te boobu ñoom ñoo notoon te tey kenn notut kenn alquran mooy not nañ seet nuñ dimbalee daara yi lu may jàpp xale yi rek loolu du solution te lii ñuy wax du ne dañ koo wax rek waaye xam nañ daara yi dund nañ ci daara yi lañ nekkoon ba léegi ñu ngi dund daara ñu ngi gis sëriñ daara yi te bu ma doon lim léegi bu ma neexee ma lim ñaar fukki daara yoo xam ne Medina gi ay doomi Medina ñoo ko sos te kenn xale buy taxawaalu bu yelwaan nekku fa waaye du tere xale bu yelwaanee ci Kaolack amul dara bu ñëwee Medina am fi dara bu ëllëgee dina ñëw kon loolu laa doon wax ci wàllu googu ñu ngi gërëm suñu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo def lii pour fàttaliku waaye yontu sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne jaam bu baax
bu defee lu baax ñi taggee ko loolu aajilu bushral mumin la loo xam ne rek yàlla moo koy teralee jaamam di la wan yàlla naka la jëflanteeg jaamam boobu kon ñii seeni gërëm ak seeni ñaan imaam li muy tegtale rek mooy ne yàlla gërëm na jëf yooyu yal na yàlla boole dimbale ñun ñëpp yal na yàlla dimbale suñu réew yal na yàlla dimbale l'islam tey ji àddina bi yëpp jaxasoo na ndax yar bu jaxasoo ak ñàkk yar bu jaxasoo daara Sénégal bu fekkee ne am na ay problème ñàkk moyen waaye amut problème yar ay xale yoo xam ne dañuy génn ëllëg nekk ay terroriste kon daara yooyu jar nañoo bàyyi xel dimbale leen xale yi yaru ci yar boobu nga xam ne suñ mag ñi baax ñi moom lañ fi bàyyi l'islam boo xam ne attan na ñëpp l'islam boo xam ne toléré na ñëpp l'islam boo xam ne bëgg na ñëpp ñi am jàmm ñëpp jundi ci jàmm ku ko gëm ak ku ko gëmut boobu l'islam la ñu suñu mag ñi bàyyee nañ ko suuxalaat nañ ko dimbale te fañ koy jàngee buñ ci bàyyiwut suñ xel bàyyi suñ xel te ña fay jàng dimbale leen lu ñëw ëllëg rek dana leen këf moom mooy indi li xew tey ci sous-région bi mooy la xew ci Nigeria ay Boko Haram ay kalam faadi yooyu nga xam ne tey mu ngi tas àddina bi ci turu l'islam Sénégal muccoon nañ ci loolu mën nañoo continuer di mucc ci loolu waaye li ñu muccloo ci loolu mooy ñu continuer seetaat yar bi dimbale jàngkat yi dimbale jàngalekat yi garder suñ daara ak i valeur yi nga xam ne nii moom la suñ daara amoon buñ mënee góorgóorlu ba Sénégal nag kenn kuy taxawaalu di yalwaan dootu fi am bépp gouvernement bu bëgg loolu ñi ngi ñaan yàlla dimbale ko ci loolu ndax loolu mooy suñ bëgg-bëgg ñun ñëpp ñi amee noskaay Sénégal yal na leen yàlla tàggat xiir leen ci li nga xam ne nii moom mooy jëriñ Sénégal moom mooy gént waa Sénégal moom mooy bëgg-bëgg waa Sénégal بجاه رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم ñu jàngoon nañ ay kaamil ñi jàng leen xatma bi sadaqallahu alazim wa balagha rasulul mustafa as-sadiq al-amin wa asdaqul qa'ilin al-musaddiqin wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wa bihi mu'minun al-musaddiqun wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-'ali al-'azim wa radiyallahu an sadatina abi bakr wa umar wa usman wa ali wa talha wa zubayr wa sa'd wa sa'id wa abi ubaydah ibn al-jarrah wa hamza wa abbas wa ja'far wa aqil wa hasan wa husayn wa fatimah wa zahra wa khadijah wa aisha wa sa'ir ummahat al-mu'minin. Vous écoutez